mu ne waa kon yow nañ dëgg man nga ko quelques mots rek quelques mots rek. waaw mais Dieyna kenn xam ñëpp xam nañu Dieyna ak Djiba ñëpp xam nañu Bril ak Djiba c'est un gars boo xamante ne depuis samay début il a été là donc buy takk jabar donc obligation la ma ñëw. donc loolu moo tax ma ñëw fi waaye. yesaay jaajëf merci beaucoup gars jaajëf. ñu ñëw léegi-léegi.